bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu toll ci xasida gi nga xam ne mooy asalatu ra'i di suñu xasida juróom benneel toll ci suñu darsi bi nga xam ne mooy darsi juróomeel bi mu naan uxallilu damay layalal an nafsa bakkan bi bil amaali ci mébét yi nga xam ne arqubuha maa ngi koy fuglu di ko yaakaar wax gim doon wax naan wërsëg muy muur woo naa ko waaye dégguma dafa topp rek nit ñu ñàkk solo ñi bàyyi man moo am solo mi waaye xam naa dafa xamagul rek li ne ci man waaye bu ko xamee dana bàyyi nit ñi te topp ma loolu naan nag sama bakkan nag toujours mi ngi may soñ ci loolu naan ma kon bakkañ may lay rek naan ko xaaral li muy mébét léegi mu egseeg yu mel noonu mooy u xallilu damay layal an naf sa bakkan bi bil amaale ci ay mébét yi nga xam ne arqubuha maa ngi koy fuglu maalu màgg-màgg ad yaqa xatal na alansha dund ba law laa fusxatul amali budul ko nag yaatug mébét ma nee na mébét sax baax na àdduna boo amul te amoo yaakaar day metti waaye su fekkee sax amoo waaye nag am nga yaakaar ngàbb nga yaakaar jamono bu nekk yaa ngi naan dana baax neen loolu sax fi mu ne tane na baax na moo gën amoo ba noppi nag sa xel dajul dara moo tax mu ne àdduna dund bi doon na xat lool bu fekkoon ne mébét amut nee na mébét gi muy mébét di yaakaar mbir yi masa neex sax nee na lu bon baax na ci man moo tax mu ne maalu màgg ad yaqa xatal na alansha dund ba law laa fasatul amali budul ko nag yaatug mébét mu ne lam artadi l aysha wal ayaamu muqbilatun fa kayfa arda waqad wallat ala ajalin gaala bi nafsiya irfaani bi qiimatiha fa suntuha xan raziqi lqadri mubtazili ne lam artadi gërëm lu ma woon sax man al aysha dund ba wal ayaamu mbir moom bis ya muqbilatun aji dëgmal la ci man kon nag fa kayfa arda naka lay mën a gërëme waqad wallat te mbir moom dummoyu na ala ajalin ci gaaw nee na man nan laay mën a gërëmloo dund yi may dund nan la mën a neex ci man nee na ba àdduna melee ni ku ma dëgmal sax safuma woon ba sama dund neexee sama jamono mel ne lu neex mel ne àdduna daf ma dëgmal sax nee na booba loolu sax xeeboon naa ko taxutoon ma taamu loolu kon nag rawatina bi ma dummoyoo woon ma ginnaaw boole ci kon nan laay gërëme man moom lam arta di gërëm moom woon sax al aysha dund ba wal ayaamu te fekk bisi sax muqbilatun aji dëgmal la booba sax samay mbir neex na waaye taxutoon sax ma gërëm lu loolu comme ba muy neex laa ko bañoon nag fa kay fa arda ndaka laay gërëme te léegi moom waqad wallat dummoyu na ala ajalin ci gaaw mooy banama daane xaalaa seer na bi nafsi ak man mooy man dama seer yomb ma dama jafe li ma jafeel nag mooy irfaani sama xam bi qiimatiha ci valeur sama jëmm nee na man woyefaluma sama bopp yombaluma sama bopp ndax dama xam sama bopp xam gi ma xam sama bopp moo ma tax seer moo tax ma jafe yomb ma xaalaa seer na bi nafsi ak man irfaani sama xam bi qiimatiha ci xaymaam man xam naa lan lay peese léeg-léeg nga dégg nit ku wax loolu naa ma damaa xam li may peese maanaam damaa xam sama bopp noonu léeg-léeg nga dégg rek nit ku wax loolu di ndam moom nag loolu la wax nee na fa suntuhaa danaa ko ñoŋal nee danaa ñoŋal sama bopp bu baax xan raxiisil qadri walis ñu woyof daraja ñi nit ñu woyof daraja ñu ñàkk solo ñi mubtazilin ñu doyadal ñi neen nit ñu ñàkk solo yu doyade yi rek man duma wàccee sama bopp ci seen kanam xalaatuma ko nee na waa aadatu sayfi aaday jeesi ci boppam an yuzha mooy bu ndamoo bu puukarewoo bi jawhari yi ca jawharam ja waaye nag walay sa yaamalu déet muy jëf nag illa fi yaday batalin lu dul dafa nekk ci ñaari loxoy jàmbaar nee na aaday jeesi de mooy mën naa tiitaru ci ab taaram
muy mbaram ma nga xam ne ci lañ ko dugal liggéeyal ko te mbay mbar mu rafet ak ponkam ba fa ngay tëye nañ ko rafetale neen loolu lépp jaasi mën na koo ndamoo waaye nag ca dëgg-dëgg ndamoo loolu doyut neen loolu daal ci dëgg-dëgg rek doyut ndax jaasi moom lu mu taaru taaru rek du jëf lu dul ne jàmbaar daf koo tëye jàmbaar a koy tëye def ci jaloore waaye jaasi mënta def jaloore ci boppam kon nee na waa aadatu say fi aaday jaasi añ yusa mooy mu puukarewu bi jawhari yi ca jawharam ja muy taaram ba waaye nag walay si amalu déet muy jëf illa fi yaday batalin lul ne daa nekk ci loxol jàmbaar mu tëye ko jëf ca daane man nag maa kuntu uthiru an yamtadda bi zamani xata ara dawlatal awgaadi wa sufali nee na maa kuntu nekku moon nag uthiru di gënal mooy di taamu an yamtadda ci muy tàlli bii ak man zamani sama jamono xata ara ba may gis dawlatal awgaadi nguurug ñi nit ñu ñàkk solo ñi muy awgaadi mooy nit ñu suufe ñi moo tax mu ne wa suufale ak way suufale yi neen daal man dund gi ma dund nekk fi ba nëgëni rek taamuma ko woon ndax ku fi yàgg rek gis lu la naqari maa ngi ni yàgg ma fi yàgg tax na ma dem ba fekke jamono joo xam ne nit ña nga xam ne démb ak bërki démb ñoo ñàkkoon solo lool léegi ñoom ñoo yilif mbir yi nekk ca kaw nekk ci donkaasi gi ne loolu fekke ko rek bañoon koo fekke rek jaraloon na ma bañ fee nekk di dund ba nëgëni moo tax ma naan taamu woon mukk nekk fi dund bay fekke lii ci sama jamono maa kuntu nekku moon ausiru di gënal mooy di taamu ay yem tadda muy tàlli bi ak man zamani sama jamono mooy taamu woon daal nekk fi sama dund gi yàgg lool ma ne fi ba bañ egsi ci jamono ji xataa ba nga xamee ne ara damay gis dawlatal awgaadi nguurug ñu doye dañi wa suufale ak way suufe ñi day ko xam ne daa dem ba yàgg mujj nag xam naa nguur ya soppiku nit ñi ñàkkoon solo démb ak bërkii de mu yore pouvoir ya loolu nag naqari ko nag loolu boo ko nattalee ci suñu réew mi sax xaw koo mën a gis am na ñu fi nekkoon démb ak bërki démb yoroon nguur yi nekk ay président ministère yeeg yépp seen àdduna neexoon lool nga xam ne ñan xeeboon démb bërki démb tekkiwuñ woon dara lu am solo ñooñu léegi ñoo mujj jekki-jekki rek yor mbir yi noonu nga xam ne maanaam da koy xaw a nuru boo koy xool noonu jamono moo mel noonu jamono mu dafay nekk di yëkkatee ka wàccee rek ku jamono yëkkati tayit bu ëllëgee mu teg la ci suuf yëkkati sa morom mu ne loolu nag neexu moom ma sañoon moom duma fi nekk di dund ba nëgëni di fekke lii daane taqaddamat nii jiitu na ma unaasun aw nit ñoo xam ne kaana nekkoon na shawtuhum seenub tuur wala nga ne seeni jéego waraa xattu yi ci sama ginnaaw yi jéego waaw law am ci ak donte damay dox sax xalaa maxalin cig def nànk nee na xoolal rek xoolal jamono ji rek am na nit ñoo xam ne ca gannaaw lañ daan ne ma jiitu leen lu bari tey nag ñu jiitu ma nekk ci sama kanam ñoo xam ne bu ma daan temp sax nga xam ne dawuma waaxawuma sax maa leen di jiitu du tey ca gannaaw laa leen wàcc tey nag ñu ñàkk solo ñoo ñu nekk ci sama kanam xoolal lii rek taqaddamat ni jiitu na ma onaasun aw nit kaana ñoo xam ne nekkoon na shawtuhum seeni jéego seeni tuur wara a xatwee ci ginnaaw samay jéego law am ci ak donte dama doon dox sax xalaa maxalin ci def nànk tey nag ñooñu nekk ci sama kanam daane waaye xaasa lii daal jazaa umri in mooy payu cam soo xam ne aqraanuhu ab génération ak maasam darajoo fër nañ ba jeex darajoo mooy dee nañ min xabli yi ci ak njëkkam ba noppi nag moom mu nekk fa fata mën naa di mébét rek fosxatal ajali yaatu ab dikk waaye neen loo rek maanaam àdduna mu ko fi ne di bañ a dee di bëgg gudd fan rek say moroom di dee di la fi bàyyi rek ah lii dong lay dal dem ci jamono joo xam ne da ngay gis loolu naqari te doo ci man dara foofu rek ngay mujj moo tax ma ne waaye nag xaasa lii dong nag jaza umri in mooy payuk cam soo xam ne aqraanuhu ay moromam darajoo dee nañ min xabli yi ci njëkkam moom mu des fi di mébéta dund rek di fi bëgg a yàgg rek du mujj lu dul gis lu ko naqari mu ne fi fata mën naa di mébét rek fosxatal ajali yaatub dikk neen lii rek koy mën a dal kon buñ dikkaate rek danañ jël fa in alaaniya man dooni fala xajabun lii uswatun bin xitaati shamsi an suhali incha allah